mbokk yi ci ndigalu alxalif Mawlana Cheikh Mouhamed El Mahi Cheikh Ibrahim Niass xalif général de la Fayda Tijaniya imam ratib bu grande mosquée bu Medina Baye imam Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé Cheikh Mouhamed El Amin Cheikh Ibrahim Niass représentant xalif bi ci Ndakaaru Serigne Alioune Cissé Niang président national Jamiyatu Ansaruddin commission féminine bu Jamiyatu Ansaruddin département bu Dakar ñoo ànd ak mbégte di leen yëgal conférence religieuse bi ñu amal at mu jot ren ñu jàpp ko samedi le 28 février 2026 ji ñu dëgmal ca kër Baye Niass nekk ca jëppal thème conférence bi di la jeunesse face aux dangers des réseaux sociaux ndaw ñi ak danger yi leen di xaar ci réseaux sociaux yi conférencier bi nag di Seyda Khadijatou Fall mu Cheikh Baye Tuuti Niass rahmatullahi alayhi parrain bi di al muqaddam Cheikh Abdou Ndaw mu imam Hassan Cissé marraine bi ñu jagleel ko Asko Femme bés bi nag ñu ciy sargal Cheikh Abdourahmane Niass ibnu Cheikh Ibrahim Niass Cheikh Ibrahim Seck gën koo xam ci Barham Seck Seyda Mariama Niass caatu Cheikh Ibrahim Niass Seyda Ami Kolle Diop hommage El Hadji Lamine Diop Mame Jéeri Dramé Seyda Aïssata Wan Seyda Ndey Seynabou Ba invité d'honneur yi Amad association Mame Astou Dianka bu Dakar ak les tiktokers de la Fayda programme bi nag nii lay tëddee bu ñu demee ba ca bés ba yemook samedi le 28 février 2026 ci kër Baye Niass jëppal 11h danañu dalal gan ñi 12h zikr si dal di door ñu ciy ànd ak Baba Gàcc ak ñi mu àndal 14h conférence bi dal di door mbokk yi xew-xew baa ngoog conférence annuelle bu commission féminine bu Jamiyatu Ansaruddin département bu Dakar ànd ak mbégte di leen ko yëgal di leen ci woo képp ku ko dégg mooy sa oote bu ko kenn uute